ko santaan bu fekkee ni ñun def na li ñu war bu fekkee defuñ ko nga xam ne def na bàyyi na lu lislaam sant parce que yàlla mooy da ngeen wàcce woo ne af xukumal jaahiliyati yabghuun wa man ahsanu min allahi hukman te xam yi yokku alxaana ko wax nee na ndax da ngeen di sàkku atte bi yéefar yi te bàyyi fi atte bi yàlla kon nag bu ñu bàyyee atte bi yàlla ko benn atte ñu doon suñu bopp moo tax maam bëri ndaak seet doona li nga xam ne jëlee na ko ci maam Cheikh Amadou ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu saxal ci Thiénaba depuis 1882 ba léegi di atte woo yarul islam nga xam ne képp ku njaalo li lislaam wax ni az-zaaniyatu waz-zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda moom la si Abdou Aziz waxoon ci xasidaam boobu zaaniyatun tujladu wa zaani qaryatahu darban bilaa ra'fati li xasali taa'ati ku njaaloo ku góor dinañ la fa dóor ku njaaloo ku jigéen dinañ la fa dóor njaaloo ci lislaam nag dafa am lu ci lislaam tëri ci ay saat pour ñu mën a wax ni njaalo bi ci boppam am na mooy dani ñeenti nit ñoo xam ne bokk na fu ñu jigéen ñoom ñeenti ñëpp nag kenn ku ne ñëw fekk góor ak jigéen di njaalo ñoom ñëpp seen bët tegeendoo ci te bokk na fu ñu jigéen complot wuñu jógoo wuñu ñooñu bu ñu ñëwee daal di kat fekk na diw di njaalo loola lislaam da koy saxal loola atte boobu lislaam dañuy sukkandiku ñaareel bi ñu des wala muy jigéen bu dee jigéen ñu musu fasuñu ab sëyam kenn fekkewul fu ñu fasee ab sëyam ñu jekki-jekki gis ko mu wannu lor kooku bu boobaa dañ naan njaaloo na parce que awoon na ci yoon woowu noonu kon toog firnde la ci ñetteel bi ci des mooy nit ki ci boppam mu njaaloo ñëw saxalal boppam feeñal ni man damaa njaalo te gis ni mi ngi ànd ak comme xelam ànd naag wér kon kooku bu boobaa dañuy saxalal ni loolu dafa njaalo li nga xamante ne xew na ca la ba déggu kañ fa doon jaarale ci yoon moom moo ñëw saxalal boppam wane ni moom ci boppam dafa njaalo parce que loolu xew na ci jamono yonent bi ci xissa yu ñu tuddee Maïs ak Xaabidiya ñoom njaalo nañ ci jamono yonent bi ñu ñëwee kenn ku ne yaa ñëw wane sa bopp ni damaa njaalo te yonent bi daal lay tëj daal kon loolu moo xewoon démb Thiénaba niñ ko bindee xëy na am nañ njuumte tuuti bu defee loolu mooy rectification bi waaye nag ñu xam ne rek Thiénaba moom sharia moom du fa jug ndax dañ ko faa saxal te ña ko fay dund ñoo ko gën a bëgg ndax ku dem bay ñëw di engagé wu di wane ni maa def bàkkaar sàngam nañ ma dóor xam nga ne yow li lay teg méttiwu la te buñ ko dóoree ba pare la muy wax bokk na ca mooy yàlla fi dina yàgg yàlla dina jëm kanam kon ñi ngi jégalu ñëpp di jaajëfal ñëpp di jégalu ci kàddu bi salaamaaleykum wa rahmatullahi